الأزمان الحمد لله البديع بالعباد ثم سلاماني على باب غزاد فوز جميع صالحين القوي سيدنا محمد ذي القدر وآله وصحبه وبعده فللعلي الديم يغدو ضاق فؤادي لأجل ذنبه بفضلك اغفر لذنوب ربي النعم كلها وسدني حلما وللهدى إليه غني من علي ربي بالإقبال إليك سرمدا ونور بالي ربي غني ووالدي وجميع أمة سيد البرية سفي يا سيدي يا مالكي يا خالقي يا حافظي يا منهمي يا رازقي إني إذا خفت بكم ألوذ كما بكم من الردى أعوذ لا تدودوني أبدا أنقو بكم لا تعيموني أبدا بمنكم يا سيدي يا منقذي يا ربي يا مدعي يا قائدي يا نبي إني إلى بابكم أقترب كما إلى عددكم أنجذب لا تمنحوني أبدا من خيركم لا تاجلوني أبدا لغيركم لا تغلقوني أبدا لحبلكم بل ارحموني أبدا بفضلكم لا تعجبوني عنكم لذنبي وقلة يا وغين قلبي هديني هبدا قد رجا هداك وليس يرجو هاديا سواك أنت الذي لا يهتدي من يهتدي إلا إذا هديت للمهتدي نحن الذين نهتدي بك ولا هدى سواك نهتدي نجي جميعنا من النيران وقدم أمنا إلى الجنان أنت الذي تنجي سوي التاهات فضلا فإنا من الهداة التي هبلت بمن تحلق بي وبالمجلس ليرتقى ليدخل بنا إلى الإسلام والاستقامة بلا التزام لتبود إلى الخير جليل أبي وما فعل بي فهو الجميل هو الذي لا ألتجي نفعا ولا أخاف من سواه مجلا بي بصير وكفاني وكيل ولتما خزو لخيره أمين صدور قوم يسرحا لدينه والنور والإسلام كل عين يأتي جميع توبتي ليسرى والمسلمين رب لا للعذرى إلذوا بدل الذهاب أبدا حتى قد المسلمين للهدى بكم أقيل وبكم أبيت وبكم أحيا بكم أموت أنتم أمامي أنتم ورايا أنتم يميني أنتم شماليا لا أنتم تحتي أنتم فوقي وأنتم كل يزيد فوقي حنيف ما بي من التسبسب وعدم الحياة وسوء الأدب بجاه سيد الورى المختار وآله وصحبه الأخيار أزكى صلاة الله والسلام عليهم هم بلا اختتام دام لرب الحمد والشكر كما دام سلامه على من يتمام دام لرب الحمد والشكر كما
دام سلامه على من يتمام سبحان ربك عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم مولم ñëwi jagaaña ak ñamu juum amul ji ñam ku ko ji mat am ku juum mboolem ñëwi jagaaña ak ñamu juum amul ji ñam ku ko ji mat am ku juum maa ibbu guñu baj faalu sakkal ko am kem da haram ni jalo ma ibu guñu baj faal sakkal ko am kem da haram ni jalo mooy natuwaayu gaay nam mu yàlla mooy yam way bi kenn du weesu xalaat kuy digga wid moodum yàlla gay yefal la kuy sikk sakk suufal say say la ku wid moodum yàlla gay yefal la naw lem amul Cheikh Ibra kenn du xand ci pand jéegum waaju ko soobu fand kenn mus la gis ku mel ni moom ci diine amul ci bii daani ak do daani ab sañ-sañam masiifu ko sañaale ca Adama ak Muhammadul Kamali ab sañ-sañam masiifu ko sañaale ca Adama ak Muhammadul Kamali lim saf ci mboot ba noppi dan ni yomu kun ko safoon ca góoña doqam damu lim saf ci mboot ba noppi dan ni yomu kun ko safoon jagoña doqam damu kenn mus la gis ku gàdd lii mu gàddu te mboole den wali yak ngi joddu te alku wuñ da sànk wuñ tawewuñu maa Ibra Fall moom ñi ko topp sooyuñu si Ibra Fall gu ñëpp yem dayam ba ñamal ku mag ndaw mu la laal dëggan ba amul ku lam boo ma dabam ca yàlla tiiñam ba dina gooyu googu gola caw jooja waay mam suum lambul ja yàlla bu na xoyul xayru ne sëpp saw maa Ibra Fall me kenn mus la gis wi malakaan moo téeme mooy gëm gi tax ñu gëm di doxu ci dëgg waaju ko noonu di nga wus ba dëgg dam yàlla ne ku noonu lamp ba naa ku weddi ngam nu mi demee aljanna dam yàlla ne ku noonu lamp bon na ku weddi ngam nu mi demee aljanna mooy natuwaayu gam yi gam mbootam la ku gam na xam ni xoro mus naaram la moo wane ngam moo jawe gam mam lamp mooy ak way bi gën a jub moo jampu la muy defal ko ba mu mat ba motti te jaayiwul ci xol wi ñu xotti ku mën a defal ku xam na wey yoon waa ngoog ma Ibra Fall ko jotiwul fa muy toog diine amul ku mel ni Sow Fall moo gën a góob bi na ku am wutulu kenn mus la gis benn aw doxinam mooy way bi ju bi ngir jëfinam ma Ibra Fall sidi rijalillahi abu rijalillahi fi mulahi ma Ibra Fall sidi rijalillahi abu rijalillahi fi mulahi ma Ibra Fall sidi rijalillahi abu rijalillahi fi mulahi ma Ibra Fall sidi rijalillahi abu rijalillahi fi mulahi ma Ibra Fall yow rek a jëf mbalag mboolem kamal yi mag yi yaa leen jàjji góor mun na jëf ba def ko loolu fan naa moo dem ba dina koy ahlu sunna
Cheikh Ibra Fall nuuru rijaalullah tawhid wa karam daiman lillahi Cheikh Ibra Fall tandiyatul ilahi nuuril hudatil kamalillahi Cheikh Ibra Fall rahmat rabbil alamin sayyidina Ibrahima sayyidul awwalin Cheikh Ibra Fall dalilu zaatillahi baabatiixidahu baabullahi Cheikh Ibra Fall jalaalu kawnullah ma Ibra Fall jamaalu zirullahi Cheikh Ibra Fall kamaalu nuurullahi maam Sëriñ Fall Ibrahima Abdullahi Cheikh Ibra Fall yaa di xalilullah fal ku la gantu mooy xadu wallahi ma Ibra Fall xol bu ko gantu deena ruuxam nga nëbbu lu nekk du dem àjjana ku noonu waayu yàlla la na ruuxam nan na bësan daanu ci kàmmilanam mooy way mooy bakkan di jàmm nit ñi ku bañ miram malaan ko yàggay gajji mooy taawu diine ku mën la gis taaram bi saw ki sa jëw ci saw faal yaaram bi moo tax borom Tuuba mi am mu diine jiital mbiram ma Ibra Fall du juune ku yàlla dul xamal la xam la baddu ku gëm la xam se Ibra nee na joddu jëmma ma gën waxam ma gën jëfa ma gën yoona ma gën di yoon yi topp ko gën mi wa ma gën yoon mi xaj ci sas na yëkk di yoon yàlla mooy yoonu ahlul janna way mu ñu yëpp xam ne ñii du ñi la way jëdi yëpp xam ne mboodu mboot la ña jiitu moo jiite ju ñoom bañ jiitu yawmal qiyaam ko nangul nga juutu ña àgg moo àgg ca ñoom bañ ak si te li ma wax benn gu tabbi xaasi way mag yay doxantu foofu xam nanu Cheikh Ibra Fall ku manque rek ko koy bañ ku yëg-yëgam sal danga yëg Cheikh Ibra ku ko yëgul la mën a yëg du sawar ku gis-gisam rëy danga gis lu laq ci Cheikh Fall lol ku ko yëg nga yàqu moo gën a xam yàlla bu yàlla bind moo tax mu xam dam yàlla mii nu gënd moo gën a xam yàlla ku yàlla bind moo tax mu am dam yàlla mii nu gënd ma Ibra Fall wa jam amul te awal amul te aaxi sak na goo ñu këmbal sak na goo ñoñ fañi ak gi yàlla ne war na gu ak ba ciy maam xalaat yaa gën a ñàkk yàlla ba jëmaalu yaa gën a ñàkk yi yoon ma yaa ko njoolu yaa gën a xaj ci Bamba man nga xoole yaa xool ba gis dam yàlla am nga doole bu Bamba doon kay na nga doon bañam yaa yoo ñetti yay sàq mi daga jaam ku gëm borom Tuuba dogay gamaale mbaalu ko may sa gëm gi dun nga faale ku gëm borom Tuuba dogay gamaale mbaalu ko may sa gëm gi dun nga faale ku gëm borom Tuuba dogay gamaale mbaalu ko may sa gëm gi dun nga faale subhaana rabbika ma yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi manin bismillahi maa ngi leen di jaale sëñ Muusa jàmbaar jasu kamali bismillahi maa ngi leen di jaale sëñ Muusa jàmbaar jasu kamali yaa hajaban zamzul hula yaa hajaban bahrun nada wallahi man de waaw naa sëñ Muusa dëddu na yaa hajaban tilkal mada suñu waaja dem na
soldaar bu mag bañ bin ca jamonoy Cheikh abul yataama laqu na suñ jàmbaar ja laqu na bay moo sow dadduna ca yàlla jabbar jannatu tey ji xam na gan Seex Saalihu naa ko doo sàggan sëñ moo sow tey ji wàcc nga xaadim kan yow faral ta noppi ndax yàlla yaram sëñ moo sow ak gaa yi daal xaadim kan yow faral ta noppi ndax yàlla yaram sëñ moo sow ak gaa yi daal salli wa sallim alal hadnaan na yàlla yaram moo sow xad wafa amiina amiina nee leen amiina ci darajay Cheikh Murtada mooy Maamuna amiina amiina nee leen amiina ci darajay Cheikh Murtada